asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nekk tey day wax ne unzur ila al a'ma tafakkar fi l asam ta'ammal al abkama raqib al mashlula zur al marda jaliz al fuqara li ta'lama annaka mustawdi'un ni'ami wa kanzul afiya xakim bi nee na xoolal silmaxa xalaatal ci ki nga xam dafa tëx waaye settantalal bu baax ki nga xam dafa muuma seetlul ki nga xam ay ciram dañoo yàqu dañoo laaj gi ba mënatul dara del seeti ñu feebar ñi del toogandoog way ñàkki yii mu la limal muy juróom benni tolluwaay mu ne boo ko dee def danga ci jànge ne yow mii kat ku ñu dénk ay xéewal nga benn dépôt boo xam dañ fa déposé ay xéewal rek moomu ko waaye itam benn coffre-fort boo xam dañ fa denc ci jàmm nga rek waaye moomuloo ko mooy mën naa jóge ci yow ci heure bu ne dem ci keneen waaye sax yàlla mën na ko dindi ci yow bañ ko yóbbu ci keneen xanaa annulé ko benn yoon nim ko mën a jëlee feneen nag andi ko ci yow loolu la bëgg a wax mooy rek nit ki situation bu mu nekk na xalaate ka nga xam ne moo ko tane su boobaa mu gis ne bari na lool lu ko yàlla defal ci ay xéewal léeg-léeg na nit ne moom daal moom mennum alal rek la wiise fii amul alal leneen lu mën a am daal amul solo ci wetam alal rek la bëgg dafa juum am na ko xam ne am na alal lool waaye talut alal ja am koo xam ne moom dane moom daal li wiise rek mooy postu sàngam naa ko jiite naa ko yor lu mën a ñàkk bu amee loola defe na ne baax na am nañu jiite poste yu ko gën a kawe te taxut seenu dundu neex am koo xam ne moom dafa jàpp ne na nekk rek kat koo xam ne day siiw ci nit ñi aw turu siiw rek daal mooy yitteem lu mën a def ba siiw am buzz na ko def waaye am na ñu la gën a siiw gën laa am buzz fuuf te teewul bis ñëw na loraange ju metti dal ci seen kaw loolu mooy lépp loo jàpp ni moo gën gaa nga aju ca yàlla gënal ko waaye bu neexee yàlla mën na ko wëlbati leneen ñëw gën ko kon yow mi dib jullit li la war mooy bàyyi sa bopp ak borom bi tabaaraka wa taala te lim la digal ci ay sabablu rek nga def ko bul xeeb kenn waaye bul naw kenn nit nag fii du la mu yor yëfi yàlla la loolu lañu xikma bu indi loon ñuy ñaan rek ñu bañ a fàtte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ñuy sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah